salaamaaleykum soxna Saynabou ñu ngi lay nuyu di la ziare am mbégte ak kontaante teew fii tey pour laaj la ci sa parcours laaj la aussi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def ci biir réew mi fii di Sénégal kon soxna Saynabou dañ lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yeeg téléspectatrices yi wax leen yow yaay kan. waa salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu képp koo xamante ne mi ngi toog dina seetaan maa ngi tudd Saynabou Sy nekk koo xamante ni bon dafay yëngatu ci mbir yu bëri parce que lu ci bëri man damaa tàmm di jéem a taxawal ay projet wala jéem a taxawal lépp loo xamante ne rek dina ma mun a permettre man ma mun a yëngatu tuuti ci sama dund daal. macha allah waaw jërëjëf soxna Saynabou ñu ñëw fii tey gis la ne dangaa taxawal benn cagnotte bu ñu tuddee cagnotte Chérif léegi ñu bëggoon nga wax ñu ci cagnotte boobu noonu fan nga ko commencé noo ko commencé soxna Saynabou. waaw ok cagnotte Chérif bon benn initiative la boo xamante ne dafa am lu ma si poussé bon mun naa wax ni dama doon seetaan benn kii ni émission internet fekk benn jeune la bon moom dafa nekk nga xamante ne loxoom jotul ginnaaw mais ay parents yi aussi même chose mais moom dafa góorgóorlu ba taxawal benn entreprise bu ndaw benn kii bu ndaw la rek lu jëm si wàllu poulailler mais mu doon expliquer moom difficulté yi mu si jotoon am ndax nee na doon bokk ay natt pour mun a taxawal dara rek lu mu liggéey mais à chaque fois natt yi dafay yooyu wala si bokki natt bi dafay dem ay ati at dégg nga léegi mujj bi moom mu wane benn condamné bu ndaw di si dugal mais après nee na affaire mënul dem ndax parfois dangay soxla xaalis soo soxlaa xaalis dangay dem tàjji condamné bi léegi mu expliqué yenn natt yi dafay sori at yi muy am yëpp léegi su ko defee yow loolu doo si mën a continuer léegi da ngay obligé à chaque fois rek di arrêté natt boobu di dem ci leneen wala di dégg benn aussi boobu am problème doo jox sa xaalis léegi si laa tudd noonu ma ne mais pourquoi pas parce que c'est vrai war nañ xoolaat benn changement si wàllu cagnotte parce que aussi sooy xool cagnotte léegi dafa jël benn somme boo xam dafa sori dafa rëy tellement que jeunesse yi ñoom duñ si mun a bokk parce que sooy xool léegi cagnotte ñoom lañu jël ay cagnotte 1 million et nangam ay cagnotte 2 millions et nangam loolu ñi nga xam ñoo xas ba avancé ñooy rek ñoo siy bokk ñooy continuer ba faw léegi nag ma ne kon war nañ mun a def taxawal genre yoo xamante ne genre yi dinañ si mun a bokk te diir bi dina gàtt ba pare te dinañ teel a jot lu ñu bëgg investir seen bopp ba pare mois bi ba ñëw sori torop si ñoom léegi nag si laa toog ma ne kon war naa mun a taxawal benn cagnotte léegi nag si laa ni pourquoi pas ma intitulé ko cagnotte Chérif waaw léegi nag cagnotte Chérif bi lu tax ma xalaat ko mooy premièrement bi nga xamante ne ñoom laay faral di wax ñoom ñooy fondement cagnotte bi ndax ñoom ñoo si njëkk a dugg ñoom ñëpp rek samay chéri lañ ay xaritu monsieur lañ ñoom ñoo fondement kii bi leen na ma si la taxawal voilà léegi nag si laa ne bon xaaral kon mu intitulé ko cagnotte Chérif comme ça mu dem macha allah waaw loolu laa xalaat macha allah soxna Saynabou kon ñu ngi gis noonu kon cagnotte bi noonu la démarré soxna Saynabou vraiment parcours bi kii na longu na trop fi nga jaar boo ñëw fii vraiment macha allah ñu ngi lay rafetlu di la wax bon courage beneen question bi ñu lay laajaat soxna Saynabou aussi ñaata temps la cagnotte bi diire bon cagnotte bi pour l'instant bi mu ngi si 2 ans et demi parce que maa ngi ko tàmbali woon le 27e mois 2024 ci laa commencé cagnotte bi macha allah waaw léegi yow bi ngay lan moo la inspiré lan nga inspiré wu réellement pour créer cagnotte bi waaw li ma si inspiré li ma si jublu mooy mun a permettre ñi nga xamante ne dañoo bëgg exactement di investir ñu mën a bokk si cagnotte bi investir ci mu gën a gaawee moo tax ma jël ko durée 6 mois seulement macha allah du weesu 6 mois quel que soit alpha groupe nombre de groupe bu ma am du weesu 6 mois su ko defee soo ñëwee soo bokkee même bu dee ñaari loxo nga def si cagnotte bi man xam naa da nga jóg pour
da nga jóg pour investir comme bi dee ñaari loxo nga def wala ñetti loxo nga def sax ba sa mois su jotee su ma lay teggi sa loxo yëpp laa lay teggeen ko mun laa permettre yow macha nga allah mën a kii nga investir dama ko préparé ba mu baax parce que fekkente ne weesu na xas na ba weesu 2 groupes rek xas na ba weesu mën ngaa teggi 4 loxo xasee ba weesu 2 groupes te man maa ngi tàmbalee si 3 groupes su ma tàmbalee comme mun na première kii bi rek année bi rek noonu rek première teggi bi rek saison bi rek mun naa dama si doon teggeen ba ku bokkoon 4 loxo dama lay teggeen ba sa 4 loxo bi parce que groupe de 12 la alors 12 bu ne groupe de 12 bu ne ñaari chéri ñoo si teggeen ba ñaari chéri ñoo si teggeen ba léegi fekkee par exemple joxe exemple ñu ne bon mois bi mois tonton Faly la bon léegi ma ko tonton Faly ñaari loxo la def duma ko jox benn loxo pour teggal keneen benn loxo parce que investir moo tax mu dugg si damay jël mois boobu noonu concentré ko si tonton Faly jox ko xaalisam mu mat xaalisam yëpp voilà macha allah moom ma teggi loxoom macha allah macha allah soxna Seynabou je crois que question boobu leer na pour ñi nga xam ne aussi dinañ am ay doute ci wàllum ñaari loxo ak ñetti loxo waaw léegi soxna Seynabou Sy ñu rafetlu vraiment sa waxtaan léegi ni lay laaj est-ce que cagnotte bi am na ay surprise yoo xam ne ci cagnotte bi la mais aussi ci nga xam ne ñooy les participants ñi nga xam ne ñoo participer ci cagnotte bi waa cagnotte bi taxawal na li nga xamante ne dina jëm ci wàllu surprise bon mais dafa nekk loo xamante ni aussi da koy teg si yoon parce que tey bépp chéri boo xamante ne yaa ngi ci biir cagnotte bi mun na toog benn moment boo xamante ne fekk mu gën a taxaw aussi fekk cagnotte bi gën a taxaw voilà léegi kees bi aussi gën a taxaw léegi su ko defee cagnotte bi suy defal surprise chéri yooyu day tànn ba tey day choisir parce que doo ñëw rek jël n'importe qui mais dangay xool am na ñoo xamante ne ay chéri fidèle la nga leen di wooye mooy ñi nga xamante ne non seulement depuis cagnotte bu mu dooree ba tey ñu ngi si mais am na si ñoo xamante aussi jëkkër yi quoi voilà tout à fait léegi am na si ñoo xamante ni aussi depuis cagnotte bu mu dooree ba tey commencé nañ benn loxo mais après da nga gis ñuy xeet di yokk ñooñu ñëpp mën nañ di faral di am surprise ak ñi nga xamante ni bon cagnotte bi dem na ba xool ni cagnotte bi dañoo jëfandikoo si cagnotte bi ba investir dara léegi loolu cagnotte dafay am contentement de rendre visite foofu noonu si lieu bi après na mën na ko boole si ay surprise am et surprise bi ni muy demee mooy day dépendre aussi ci chéri bi ci ban niveau la toll si cagnotte bi par exemple fekkente ne bon yow da nga nekk nga xamante ne yaa ngi cagnotte bi mais benn loxo nga nekk di def depuis cagnotte bi dooree ba pare te cagnotte bi am mbébéb defal la benn surprise maanaam am benn bet bu la defal benn initiative bu mu lay yokkal yow sa kii pour mun laa permettre nga gën a mun a yokk si li nga jotay am ci cagnotte bi pour mun a dem investir mais loolu day nekk ñu koy taxawalee mooy bu dee yow benn loxo nga def saa yooyu tegu 300 000 ngay am kon léegi cagnotte bi day xool si loolu su ko defee surprise li muy doon cagnotte bi lu mu lay aal lu mu ndaw lu weesu 100 000 francs waaw bu dee borom ñaari loxo yi lu mu ndaw lu weesu 200 000 francs ainsi de suite waaw daal lañ ko taxawalee léegi intérêt dinay faral di am intérêt mais intérêt bi du métti aussi dina am aussi durée dette bi maanaam naka nga koy faye loolu aussi du métti parce que cagnotte dina la may sens ba fii ak saison bi di jeex maanaam fii ak 6 mois noo ko mën a fayee rek nga koy fayee mais l'essentiel mooy na la jàppale ba yow nga mën a investir loolu sa xaalis. macha allah soxna Seynabou ñu gis ne cagnotte bi vraiment loo xam ne c'est réel la nga defal ko livre defal ko fascicule boo xam ne vraiment c'est joli. ci biir livre bi aussi soxna Seynabou ñu gis ne cagnotte bi dafa am ay section cagnotte bi ñaata section la am. bon cagnotte bi dafa am section PA mais pas am section KIA am section MA waaw ñu ñetti section léegi soxna Seynabou lu tax section yooyu lu tax nga def cagnotte bi ay section bon loolu aussi dafa am lu ma si jublu parce que
bien vrai même fekkente ne yaa ngi bàyyi xel ci ñi nga xamante ne bon yaa ngi jàkkaarloog ñoom di soucier si ñoom pour mën a am xelu naka ngay def ñoom ñu mën a génne si situation bi muñ di investir seen bopp jàppale seen bopp ci nu mu gën a yombee mu bañ a métti mais aussi yow tamit di nga xalaataale sa bopp en même temps surtout en tant que mère de famille kon dafa war léegi nag section yi sooy xool section PA paa la sama taaw la moom laa tàmbalee section boobu noonu mais ci biir section bi dafa am par nombre de chéri léegi comme ça am na cagnotte section PA am na cagnotte chéri A cagnotte chéri L cagnotte chéri I cagnotte chéri O cagnotte chéri U léegi sooy xool Aliou la lay jox Aliou la lay jox Aliou moom mooy kan soxna Seynabou Aliou mooy sama taaw macha allah Aliou mooy sama taaw léegi noonu laa ko taxawalee mais loolu aussi même ci yaa même chose moom tamit section yam turam mooy génn MA muy ma section yam turam mooy génn léegi loolu lu ma si xaar à l'avenir su ko yàlla defee rek dañuy sabablu amin léegi fekk yàlla def na ko ñoom incha allah suñu màgg nañ fi fekk loolu macha allah kees nekk dañ fi fekk quelque soit alpha sa section nu mu toll yàlla dina la may xëy na sa beneen liggéey mais di nga xam ne au moins sama parent am na lu mu taxawal fi loo xamante ne mag na léegi trop te am naa sa wàll nga ñëw doxal damay ñëw léegi ma doxal sama wàllu ma su la neexee sax nga changé yow tamit say bagage l'essentiel mooy aussi mën nga dem aussi ba si biir nga ne kenn nekk sa section dama koy ubbil compte mën nga dem ba si biir kenn nekk section mu ubbil ko compte su ñëwee après su ñëwee nag ba toll si majeur et vacciné mun nañ faa fekk dara aussi loo xamante ne ñoom nga koy jagleel lool ñu yokk ko seen liggéey noonu daal laa ko xalaatee man macha allah loolu mooy secret soxna Seynabou Sy waaw donc soxna Seynabou Sy vraiment macha allah ñu ngi lay jaajëfal léegi soxna Seynabou Sy dañ lay laaj ci question yi ñu lay war a laaj aussi section yooyu à peu près ñaata nit la section bu ne def bon section yi comme ni ma la ko waxee rek toujours moom cagnotte bi par 12 chéri lay nekk bu dee section PA di nga am section A di nga am cagnotte chéri A cagnotte chéri A 12 chéri la cagnotte chéri L 12 chéri la cagnotte chéri I ainsi de suite kon mën ngaa jàpp ne section bi da ngay jël 6 fois 12 nombre de membre boobu mu say nekk ndax fooy xool Aliou 6 la macha allah mooy 6 la léegi nga jël 6 fois 12 ndax moo bu ne 12 chéri ñoo fay nekk kon 6 fois 12 nombre de membre yi soxna Seynabou da nga ay ci mag daal mel ni de xanaa séeréer non ay bu ñu continuer voilà mag moom sama kii la moom sama noor la macha allah moo tax it yaa ngi manipulé comme tu veux merci beaucoup soxna Seynabou donc ñu jëlaat ci question yi cagnotte bi en tant que responsable yaay responsable bi yaa ko fondé cagnotte bi lan lay préparer à l'avenir ci cagnotte bi mais ci ñi nga xam ne ñooy participer bon ci ñi nga xamante ne ñooy participer ñoom en tout cas am na si ñoo xamante ne cagnotte bi poussé na leen ba ñoom seen jëm bopp ñu ngi réagir rek quelque chose macha allah waaw am na si ñoo xamante ne bon jot naa xam daal moom bu baax a baax luñ si commencé def vraiment waaw bëri na si sax waaw am na si ñoo xamante ne moom cagnotte bi moom daf leen kii parce que dañu koy wax ñoom day naan affaire bi dafa gaaw daf leen neex daf leen dafa gaaw nombre de mois bi dafa gaaw ba pare méttiwut sonn lewut aussi xel da see dal xel da see dal macha allah moo tax ñoom ñëpp ñu si jot a bokk ñëpp sooy xool dañuy xel di yokk loxo rek parce que am na ñoo xam ne benn lañ jógee ba 3 loxo instant yi ñu ngi koy def waaw am na si su taxawal daal am na ñu taxawal vraiment merci beaucoup yow en tant que la responsable soxna Seynabou est-ce que jël nga toutes les mesures et toutes les précautions pour sécuriser cagnotte bi waaw jël naa ko parce que sooy xool kii bii ni fascicule bii ni fiche d'engagement yi la mu ngi ni léegi fu mu toll nii lii sax dama koy soog a kii nii bees la mais damaa dem ba gis ni comme bëri na ñoo xam dañoo bëgg a dugg te xam nga comme ku nekk mooy ñëw ne la bon dama am sama benn xarit bu bëgg a dugg léegi léegi affaire bi yematul juste sa chéri yi nga xamante ne ñooñu nga xam ba am confiance tellement que léegi nag laa xam ne à tout moment dina yaatu léegi demee ba yaatu nag il faut nga jël say mesures de sécurité
léegi moo tax ma defar fiche d'engagement yi mu ngi ni léegi fu mu toll ku si bugg a bokk day ma lay envoyer sa fiche nga remplir jël sa engagement signé après dañ koy légaliser cagnotte bi bon ci góor ñi rek laa ko concentré mais dama ki yàlla dama favoriser waaye jigéen ñi si suuf de bu ñu mer de bon na jëkkër yi bokkal seen jabar yi suñ am na parce que am na si koo xamante ne bon moo bu mu teggee loxoom ñaari loxo la defoon dafa investir jabaram dafa def benn loxo pour moom def benn loxo pour jabar non ñaar la def sax ñaar la def mu ubbil ko place jabar jaa ngi liggéey mais man dama ko kii pour góor ñi parce que pour xam nga rek mu gën a mën a yomb lijjanti aussi li nga xamante ne moo gën a moom laaj moo gën a oyof si man mooy ma concentré ko pour l'instant ci góor ñi kese. léegi lu tax góor ñi parce que dañuy gis ne xarit yu bëri wala ñu genre tabax ba ci demee noonu bëri jigéen ñi ñoo ciy gën a engagé. waaw yow lan moo tax kon nga bàyyi jigéen ñi féetewoo ci góor ñi te jigéen ñi ñoo gën a farlu ci côté boobu. bon jigéen ñi c'est que jigéen ñi ñoo gën a farlu parce que jigéen moom toujours dafay jàpp ne moom sans genre cagnotte yii nii ay besoin yooyu noonu du ko mën a faj raison pour laquelle da ngay gis après n'importe quel jigéen ñoo siy bokk moo tax sooy xool musuma ko estaté parce que soo ko estaté ku nekk dina la wax ne damay bëgg a bokk damay bokk alors que dafa am loo xam da nga war a jël sa responsabilité moo tax doo def loolu su ko defee tey yow mën nga taxawal man ñëw man dama siy bokk pourtant xam naa ne mënuma ko mais dama siy bëgg a bokk pour mun a wax ne su ma ko teggee dinaa si def li dinaa si def lii mais daf may lenn au fond du continuer léegi après ba ñëw borom cagnotte bi ngay andi problème man nag pour éviter genre yooyu te xam naa ne góor ñi moom vraiment surtout ñun ñu xam ne lii seeni moromu nawle kese ñoo ko bokkal du am benn problème te gis naa loolu parce que ba tey amul benn problème parce que le 15 laa def mais am na ñoo xam dama leen tegg le 13 loolu daf may leen tey bu doon sama mbokk jigéen ñi moom ba pare kii beneen kii bu ma ci am aussi mooy ñoom li ngay taxawalee bu ko taxawalee cagnotte bi jigéen mun na koo ñàkk bañ a comprendre ndax tey góor ñi soo leen waxee teg gi dafay dépendre ci ligne de validation yi léegi ñoom dañuy xam funtoon yi kenn musuma see woon ne man est-ce que maay teggi wala kañ laay teggi wala est-ce que dooma teggi parce que xam nañ lépp parce que góor ci kanamu jigéen dina am lu bëri loo xam ne dañ ko dawal bokk ak tey ñun jigéen entre jigéen après dafay am problème ba yow li nga si namm du mën a dem mais bu dee ñoom la comprendre nañ jeex nag da ngay jékki-jékki nii da comme la 15 bii nii da ngay jékki-jékki oola na bon mois bi danaa jaawar a teggi su la arrangé nga naan bon baax na su la arrangé nga ne non nabu est-ce que doo ma wàcce te su la kii nga ne nabu est-ce que doo ma wàcce parce que bëgguma teel a teggi xam nga loolu facilité boobu ngay am parfois day jot nit ma téye xaalisam nii te moo war a kii nii moo war a teggi ma téye xaalisam parce que si kaw la moom bëggut a teel a teggi te pourtant moo mais loolu da leen ne kii am na confiance d'abord parce que am na góor ñi dañoo am confiance ndax dañ koy wax affaire yi moom su amul ay jigéen rek te xel na daal ndax jigéen mooy loolu dañoo xaw a compliqué daal dañoo xaw ko soo waxee ligne de validation rek tel ñu nekk di la woo nooy xamee ne mois bii ngay kii nooy xamee lii xam nga rek trop de questions dégg nga après parfois ñu bëgg a burle non dama am xew dama léegi daal te affaire dafa dama ko viser ci quelque chose loo xamante ne dama see xoolaat samay njaboot ko damaa xool li nga xamante man moo gën a dal sama xel def ko loolu daal kon def nga étude approfondie ci waaw damaa def étude bu baax a baax sax ma def étude bu baax xam ne lii mooy tax man mu mun a dem mu mun a dem mu ma bëgg a demee sans problème waaw léegi par exemple tey boo doon teg exemple 300 000 francs loolu dañuy faral di gis ne am na ci mbir ñoo xam dañuy 300 000 dañuy demee ba 300 000 mais day manqué ay waaw yaa ngi sóoraale côté boobu parce que nekk ko ci 300 000 war a def lu manqué 300 loolu maa ngi koy sóoraale bu baax moo tax sooy xool cagnotte bi contribution yi 52 000 la léegi 52 000 yi 2 000 francs yi moo jëm si caisse responsable bi mais 2 000 francs yooyu responsable daf yi supporté li nga xamante ne mooy frais d'envoi
tey ku si war a teggi benn loxo man dinaa fexe ba dugal la sa 3000 francs yi nga xamante ne mooy doon frais bi man dinaa la dugal 3000 francs sooy retiré sa 300 bi dara bu si sikk ku war a teggi ñaari loxo dinaa la dugal sa 606000 francs sooy retiré même chose ku war a teggi ñetti loxo même chose dinaa la dugalal sa 909000 francs ci kees bi yow dara du jógee sa xaalis yow dara du si toj soobee yàlla ñoom ñu fa jot a nekk ñoom ñëpp ñu ma fa jot a am ni ñoom wéer lañ may transféré waaw ba pare tamit bi aussi dafa exiger côté boobu noonu maanaam envoyé maanaam képp ku ma si envoyé sa xaalis wala ngay envoyé par wéer lay nekk parce que en général man dëkk bu mu doore ba tey man duma laal xaalis bi xaalis bi ñu koy envoyé noonu lu ñëw si wéer bi contribution bi si njëkk a mat rek loxo bu si njëkk a mat rek subitement damay renvoyé boromam ma duma téye xaalis sama loxo nii loolu laay éviter aussi pour mun a faciliter aussi que ngay toog di wax naan ak su ma jógee dem wéer ba su ma jógee lii moo tax transfert yëpp par wéer la su ñuy teg di teg bu ma gis ne benn 300 bi mat na wala benn 600 mat na ma envoyé boromam si saa si ak frais si saa si noonu laa ko moo tax parfois may teggi le 13 le 14 avant bien avant ça le 15. kon daal yow maanaam kon fu nit nekk daal war ngaa war a mën a bokk ci biir. effectivement fu ñu nekk ndax instant am nañu nekk ay côté Espagne ak yooyu bokk nañ. mais ñu si bokk ñëpp rek mun naa xam ne à part ñoom monsieur ñu si bokk ñëpp ay envoi kese la ñu si bëri dëkkuñu jegewuñu ma ñu si bëri jegewuñu ma. mais am na ay membres est-ce que soxna Seynabou am na ay membres yoo xam ne ñu ngi ci cagnotte bi. que ñoom def nañ ak investissement. gis nga leen ñoom investir te ci cagnotte bi lañ jaar. waa am na si ñoo xamante ne bon wax nañ ma. wax nañ ma ñoom gis moom mais wax nañ ma. wax nañ ma carrément ñoom liñ si jot a taxawal maa am na ñoo xam ne dañ ne ma am na si ñoo xamante ne sax ñoom. dama yore seen numéro am na ko wax ne macha allah cagnotte bi moom depuis bu mu dooree ba tey kooku moom xam naa ne moom dafa kii numéro kenkeereem rek la ma jox saa yu teggee te instant mi si ñaari loxo lii dafa yokk homme de tenue la macha allah homme de tenue la saa yu teggee rek man numéro kenkeereem laa koy yónnee am na si ñoo xamante aussi investir ne comme ñu nekk li nga xam ne ñu ngi réew ma ñoom ñu ngi investir waaw sama mbokk alpulaar yi moom ñu ngi si nag yi waaw am na daal ñu investir ñoo xamante ne vraiment am na si aussi ñu def leneen ak leneen loo xam ne cagnotte bi damu amal na ma njëriñ trop. macha allah kon daal cagnotte bi moom régulier na maanaam jaar na yoon. waaw depuis bu mu dooree ba tey. aw ma ci benn problème. ok waaw macha allah kon loolu moo nekkoon question yi nga xamoon ne andi woon nañ ko pour poser ko soxna Seynabou bu fekkee ne amoo loo ci xam ne war nga ko ci yokk rek damay bàyyi kàddu gi suñu directeur. waaw mu yokk wala aussi bu fekkee ne aussi y a des participants yoo xam ne bëgg nañ participer bu la neexee nga mën nga leen wax via les plateformes yi nga xam ne mën nañ la fa contacter sa numéro sa compte WhatsApp Facebook. ñi nga xamante ne dañoo bëgg a bokk ci cagnotte bi am na sama numéro personnel 77 430 99 25 am na aussi numéro cagnotte bi 75 la 751 71 99 numéro bu bees la sax numéro bu bees la ndax dama bëgg bu ma koy soog a yu njëkk yi nii sama numéro personnel laa ko def mais léegi dama ko bëgg a ber def ko numéro boppam ay kii boppam ak yooyu noonu yëpp daal waaw léegi numéro yi ñu ngi noonu képp ku si bëgg a bokk rek yow soo wootee si numéro yooyu noonu 77 la 430 99 25 bu dee numéro cagnotte bi 75 la 751 71 99 numéro bu bees la nag ñu bëri yoraguñu ko man sax kii yëguma ko yoraguma ko. macha allah soxna Seynabou comme ni ñu koy waxee rek développement esprit la ci xel la nekk. te ñu gis ne li nga nekk nii voie du développement la. commencé nga ko ndax cagnotte bi yaa ngi sóoraale à l'avenir mu nekk leneen loo xam ne nii lu gën a yaatu lay doon comme di ñu nekk di. effectivement parce que dem naa xalaat naa namu naa si daal mu dem ba nekk li nga xamante ne
dina yaatu trop sax parce que loolu tax sax ma dugal ay section yi dugal si aussi surprise yi nga xam ne dañ ko faral di defal chéri yi loolu aussi tey di nga dem a dem ba benn moment kañ bi dina dem ba toll noo xamante ne dinay dem xel di dem di déplacé wu rien que pour visiter chéri yi nga xam ne ñoo jot a investir ci cagnotte bi dem di ko visiter aussi mu dem a dem ba rëy ba nga xamante ne bon mun na dem sax ba am ay bureau parce que mun na dem ba la 15 si jotati il faut que nga am ay éléments yu la jàppale si bureau yi si section yi lépp bon rêve na daal fu sori rêve naa si lu sori sax waaw. xëy na wax nga ko sànq amagoo ci benn problème. bon peut-être xëy na li mu yaatoogul moo tax. su demoon tey ba yaatu ba gën a rëy ni du ñàkk problème am ndax xaalis moom fu mu am rek jafe-jafe mun na am. par exemple tey bu demoon ba yaatu tey ñu dem ba nga war a teggi am ñoo xam ne am nañ jafe-jafe war a mën a gu ñoo joxe yow su boobaa jël nga mesure yooyu. waaw par exemple tey parce que problème moom mun na dab ku ne tey mun nga bokk vraiment ma gis ni kii chéri la boo xamante ne vraiment mais kañ ba mu commencé ba tey awma benn problème ak moom te aussi bon xëy na jox na ma ay région yoo xamante ne yu leer nañ ba man mu leer nañ samay loxo ba tax kañ bi dina xaw a am benn gàllankoor bu ndaw ak moom ba tey loolu lu ñu pare la ndax soo demee tey bay aale parce que yow yor nga kon si boobaa même si jaree sax nga bañ a joxe mois bi nga xam ne nga bëgg a dem defi surprise am ko kañot bi am ñu war a jox doole maanaam defi surprise te dina jar yow nga concentré ko peut-être si kooku jël yow l'essentiel nga jël sa responsable comme yow yaay responsable il faut que yow nga def de façon que keneen du ko yëg te keneen waru koo yëg sa digganteeg kenn la alors sa digganteeg kenn la l'essentiel mooy nga jéem a concentré bu ak kooku xam problème am pour l'instant mais du tee képp ku war a jot sa xaalis di nga ko jot soobee yàlla waaw loolu mooy li ñu taxaw la. kon suñu dernière question rek soxna Seynabou muy ñi nga xam ne nii bokk nañ ci cagnotte bi te def ci ay investissement investissement yooyu tey mun na dem ba nekk lu rëy a rëy ay société sax mun na ci taxaw ñooñu yaa ngi envisager képp ku ci nekk rek nga koy topp doo yem rek ci cagnotte bi ak moom mais nga koy topp à tout moment pour xam moom di ko teete tam comme ni ñu koy waxee juridiquement maanaam di ko encadrer ci ni muy liggéey yaa ngi sóoraale loolu tam waaw loolu aussi te aussi lu am importance la aussi parce que comme yow bu koy yëkkati danga see jublu woon pour encourager kon kooku sa tàmbalee rek encouragement bi si la war a gën a sax mun a nekk kon kañ bi war naa mun a dem taxaw foofu noonu sur place bon féliciter encourager ko gën koo yokk kii aussi gën koo yokk xel ak kii ko daal vraiment dooleel ko rafetal lu mu def noonu parce que loolu suñ koy def foog naa ne su yàggi tuuti keneen ak keneen def noonu su yàgg foog naa jeunesse bi kenn ki si nekk di nga xam fooy teg sa tànk te aussi dina yomb nga xam fi ngay teg sa tànk waaw macha allah initiative bi rafet na trop vraiment loolu la Amine TV ñëwoon fii tey ci soxna Seynabou nga xam ne mooy administratrice cagnotte chéri ñu seet si woon comme mu doon ñu wax initiative bi lan moo ko waral ak fan la jëm ak moom ak lan la ci bëgg ëllëg kon sa dernier kàddu lan la ak lan ngay tàggatoo ak ban message ngay lancé jeunes yi bon man li may njëkk a def mooy di jaajëfe Amine TV di wax ni voilà seen déplacement dafa yomb amoo si benn problème fii laa toll rek woote Amine TV ñëw déplacé wu fekk si ma bon defal ma li ma bëgg kon mi ngi noonu xam naa dina leen bàyyee seen numéro di ngeen bàyyee ñi seetaan seen numéro ndax du ñàkk ñi nga xamante ne ñoom tam dinañ bëgg lii pour mun a feeñal seen xam-xam wala mun a feeñal aussi ñoom tamit li nga xam bëgg nañ ko pour l'avenir wala pour jàppale ñi nga xamante ne bëgg nañ taxaw kon Amine TV ngeen bàyyi ñu seen numéro balaa ngeen di dem pour ñeneen li may wax aussi mooy jeunesse bi comme ni ma ko waxee rek ak képp koo xamante ne rek bëgg nga investir pour taxawal dara yow li ngay def mooy ngay jéem a xool ci bërëb yi nga xamante ne soo ci duggee yow li nga bëgg di ko taxawal sans problème
li nga bëgg yow di nga taxawal sans proté comme mooy genre Tanor Chéri bi nga xamante ne neewul ay contribution yu jëm ba at waaw contribution bi 6 mois kese la nga am li nga bëgg taxawal ko yow aussi yokk dooli continuer di bokk en même temps nga investir di tax bu dee place la muy gën a taxaw nga ko ne di bokkal place muy gën a taxaw te soriwul di ñaax daal jeunesse bi ñu taxaw bu baax ak nit ñi képp kuy sénégalais nga taxaw bu baax taxawal genre yi nii parce que day jëmale réew mi di kanam. jërëjëf kon vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. naa ñu liggéey réew mi te boole xol yee doon benn bëgg naa ñu liggéey réew mi